أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk jullit yi ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal. seen mbokk Gora Samb dellusi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi. mbokk yi tey mooy nekk sunu fukkeelu daje ak juróom-ñeent fukkeelu daje bi ak juróom-ñett ñu ngi woon ci suuratul anbiya yi ci aaya juróom-ñett fukk ak juróom-ñett. waaw juróom-ñett fukkeelu aaya ak juróom-ñett. comme ñu ngi ci suuratul anbiya nag saaru yonent yi yàlla nekkoon ci yonent yi ñu mujje woon yonent yàlla yunus moom mi nga xam ne moom la ñuy wax Dannuun mooy borom jën wa. moom la jën ba wannoon mu ne ca biir jën wa di sàbbal naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. waaw yàlla yow rek yaay yàlla man dama tooñ. ba mu sàbbalee nag ba leer ga ëpp borom bi daa di mettil biiru jën wa mu daa di daw ci biir géej gi ba ca tefes ga mu gëq ko fa. wax nañ ni ba mu ko gëqee nag yaram wa mel na melokaan woo xam ne bu ko weñ yi daloon mën na koo indi jafe-jafe waaye borom bi ci xereñam mu daal di fay saxal garabu naaje mu daal di law ci kawam. comme xobi naaje dafa ñagas weñ yi mënuñoo tong ca kawam moo tax weñ ya daluñ ca kawam mu nekk fa ab diir ba dal daal di jug dem moom yonent yàlla Yunus mi ngi noonu. ndax boo déggee ñu ne ya alladi naaja wa masjiduhu lxuutu mooy ka nga xam ne ma ngay diyaaleeg boroomam di jullite biir jàkkaam ja biiru jën la. waaw mu ngi noonu mooy kooku mooy yonent yàlla Yunus. tey nag mu door dugg ci beneen yonent muy yonent yàlla Zakariya. yonent yàlla Zakariya moo ubbi woon ndoorteel suuratu Maryam. borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu ba mu nekk kaaf haa yaa ayn saad dikru rahmati rabbika abdahu Zakariya la ci teg. yonent yàlla Zakariya toog ba mu yàgg mu ni yàlla wuyu ma man kat màggat naa sama soxna fii dafa ménopause maanaam mënatu la am doom jëlbeer na mënatu la am doom béjjaaw naa sama kawar gi weex na tal. waaw béjjaaw naa te ñaan gii ma la ñaan yaakaar naa nag doo ko gàntal. waaw ni ko maa ngi bëgg ba màggat naa maa ngi bëgg a faatu te awma ku ma taxaw sama gannaaw su ma sañoon nag nga may ma doom joo xam ne bu ma demee mooy taxaw sama gannaaw loolu doon ñaan yàlla. mi ngi noonu. waaw moo tax mu ne gannaaw auzu billahi mina shaytaani rajim wa Zakariya jàngatal maanaam fàttalikul yonent bi yàlla Zakariya isnaada ba nga xamante ni woona rabbahu boroomam ba mu wooyee yàlla ni ko rabbi yaa rabbi maana yow sama borom laa tadarni fardan bu ma bàyyi ma wéet man kese ma dund ba faatu te uma njaboot. waaw ma dund ba faatu te uma njaboot bu ma def loolu. laa tadarni fardan wa anta xayrul waarisiin. xam naa ni yow da nga doon lépp xam naa ni yow yàlla ku dem nga taxaw gannaawam waaye bëgg naa fee bàyyi njaboot nag goo xam ne mooy taxawu sama gannaaw. lii la ñaan yàlla. yàlla may ma njaboot. yàlla ni ko fastajabnaa lahu wuyu nañ ko nangu nan ñaanam gi. waaw nangu nan ñaanam gi ñaan na ni yàlla may ma njaboot rek yàlla ni ko may naa la njaboot. waaw yàlla ni ko may naa la njaboot de
wa wahabna lahu yaxya yàlla ni may naa ni ko may naa la yaxya da nga am doom ju tudd yaxya moom lañu naan yaaya nga dégg ñu ni yaaya jàmme yaxya yàlla daal di koy may doom muy yonent yàlla yaxya mi ngi noonu yàlla tegal kon nag ni ko na la wóor ni kat jëkk moom mii kenn mësu koo tudd lam najal lahu min qablu samiya ca suuratu Maryam yàlla ni ko ni jëkk lii amul ku mës a tudd yaxya kon moom dana fi des di dund ndax turam mooy dund waaw mu mel ni kuy saalit naan ah yàlla noonu loolu nu mu mën a nekke man nga xam ni màggat naa sama soxna si xoole ni mel ah waaw yàlla ni ko yow maa la defaroon te boobu amoo woon ni ma la defare woon te amoo noonu laa mën a defare keneen ko amul kon kay noonu maanaam comme maa defare Zakariya te Zakariya amul woon noonu laa mën a defare Yaxya te fekk Yaxya amagul ngi noonu wam naa lahu Yaxya yàlla ni wa aslaxnaa lahu zawjahu waaw wa aslaxnaa lahu zawjahu yàlla nee na ma yéwénal ruuxu mu soxnaam sax ba mu mën a am doom waaw yàlla nee na man maa rayoon ruuxum ga ba nga xam ne doom waratu ci woon a juddu waaye ba mu ñaanee ñaan gi yàlla nee na ma feccee ruuxum gi bu titu njurukaay ga ba mu mën a am doom mu am doom yàlla nag innahum naka ñoom mu yonent yàlla yaxya moomu ak baayam Zakariya yépp innahum kaanu yushaari'uuna fil xayraat yàlla nee na ñoom daal dañ doon jëkkante ci def lu baax innahum kaanu yushaari'uuna fil xayraati ñoom daal dañ doon jëkkante di def yiw yi fil xayraati ok di def lu baax te di ko digle waaw wa yad'uunana ñu doon woo ñu doon ñaan raxaban di aji xeemeem sunu ndimbal di xeemeem sunu yool wa rahaban waaye nag ñuy tiit ci sunu fay am mbugal ñu ciy tiit ñoom wa kaanu nekk nañ xaashiina di way toroxlu di way ragal la naa ñeel ñu yàlla nee na yonent yi daal nii lañ ma joxe cër waaw mu indi nag keneen waaye kii tey nag muy jigéen te du tudd tur wa waaw jigéen la joo xam ne du tudd turu jigéen ji waaye nag bu ko waxee rek ñëpp xam ku muy waxal yàlla ni wallati maanaam jàngatal ka nga xam ni waaw wallati jàngatal ka nga xam ni maanaam ndaw sa nga xam ni ndaw sa moom buñ ko waxee jigéen la waaw mu ne wallati jàngatal ndaw sa nga xam ne ahsanat farjaha sayyidatuna Maryam la ka nga xam ni sàmm na boppam ba ñu defee woon ni dafa jaay boppam ba andi nit te fekk demewul noonu kooku mooy sayyidatuna Maryam di yaayu sayyiduna Isa alayhi salaam waaw jagleel na ko saar ca gannaaw suurtu Maryam fii nag mu junji tur wa jaaru ca mu ni wallati jàngatal xisaab ndaw sa nga xam ni ahsanat moom sangena farjaha payam ma maanaam sàmm na boppam fa nafaxnaa fiha min ruuxina ba ma wal ca jaare ko ci sama ruux gii di Jibril mu am doom waaw mu daal di am doom waaw sayyidatuna Maryam génn di fóoti rek ab xale bu góor ni taxaw ci kanamam waaw ni ko daal man daal yàlla ma yónni pour may la doom ah mu ni ko yàlla na ma yàlla musal ci yow waaw xaalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya gis nga de ni mu róofoog suurtu Maryam saar bi waaw ni ko maa ngi muslu ci yow bu dee yow la taqiyu am na waa ju naan taqiyu daal nekk ci àll bi di dogaale jigéen ñi di def naka su dul noonu xam naa yow waaw mu xam kon nag ni déedéet man duma taqiyu sa borom ma yónni rek li ahaba laki ghulaman zakiya te laa bëgg a may ab xale mu ngi noonu mun bam nangoo nag doon wax nañ ni mu pikiir ko pikiir ba sayyiduna Isa alayhi salaam daal di judd yàlla ni nag wa ja'alnaaha def nañ ko moom sayyidatuna Maryam
wa banaha ak doomam ja mooy Isa ibnu Maryam ayatan muy kawteef muy kiimaan lil aalamiina ñeel mbindeef yëpp wax dëgg yàlla lu yéeme la mooy nit koo xam ne dafa am yaay te amul baay nit ko am yaay te amul baay yéeme na lool kon tudd na beneen yonent mu yonent yàlla Isa bi mu ne wabnaha ak doomam ja rek turu yonent yàlla Isa daal nay dugg waaw kon beneen yonent mu noonu muy yonent yàlla Isa yàlla ne loolu kéemaan la gu rëy kuy waaru mën ngaa waaroo ci loolu waaw kuy waaru yàlla ne mën ngaa waaroo ci loolu waaw moo tax Isa ibnu Maryam rek ngay dégg ndax amul baay bañ koy dàkkente ci baayam yeneen yi ci des yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man nga ni Muhammad ibnu Abdallah man nga ni Ismail ibnu Ibrahim man nga koo wax man nga ni Yusuf ibnu Yaqub man ngaa wax waaye Isa ibnu Maryam rek waaw yaayam képp lañ koy dàkkentale ñaari yonent rek la ñuy dàkkentale ci seen yaay muy ak ku mel ni yonent boobu ñu génnoon muy yonent yàlla Yunus moom Yunus ibnu Mata waaw loolu la ñuy wax Yunus ibnu Mata xam nga mënoon nañoo koo dàkkentale ci baayam waaye moom dañ sax moom moo gën a yéeme ndax bu dee yonent yàlla Isa dañ naan moom amul baay buñ ko dàkkentale mais kii moom dafa am baay ba noppi ñu koy dàkkentale ci yaayam mi ngi noonu moo tax yàlla nee na wa jaalnaaha def nan ko moom sayyidatuna Maryam wa banaha ak doomam ja ayatan muy kawtéef lil alamin ñeel mbindeef yi yàlla nag ni inna hadihi ummatukum naka seen xeet wii ummatan waxida wenn xeet la de waaw ñëpp dañoo waroon àndandoo rek gëm borom bi nekk wenn xeet waaw wenn xeet la yàlla ni wa ana rabbukum waaw te man mi may seen borom kon fa'budun jaamu leen ma wenn xeet ngeen am may seen borom kon teg leen yëpp ci suuf te jaamu ma waaw teg leen yëpp ci suuf te ànd jaamu ma hadi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum fa'budun yàlla nee na may seen borom kon jaamu leen ma ba mu ko defee nag borom bi nee na wa taxatta'u amrahum baynahum ñu daal di daggate nag ñu daal di séddale amrahum seen mbir ma baynahum seen diggante yahud yi jaar fee am yoon yu bari waaw nasaraan yi jaar fee am yoon yu bari aca majuus yi jaar fële jël indi yoon yu bari jullit ñi nekk fële muy ay yoon yu bari te ne waroon a nekk wenn yoon waaye yàlla nee na loolu du tax kenn mucc ndax kullun ilayna rajiun kullun bépp kuréel rek rajiuna ilayna kuréel bu ne daal dana dellu si fii ci ñun ñu atte ba tax na fa man yaamal min alsalihati wa huwa mumin fala kufraana li sa'yihi wa inna lahu katibun yàlla nee na fa man yaamal képp ku jëf min alsalihati ci yu baax yi muy farata yeeg naafile yi wa huwa mumin te waa ji di jullit bi mu koy def fala kufraana li sa'yihi yàlla nee na la mu def duñu ko weddi la mu def lu ñu nangu lay doon wa inna lahu katibun te kat wa inna lahu katibun nee na te loolu kat lu ñuy bind la waaw wa inna lahu katibun yàlla nee na duma sakk jëf ku def lu baax boo ñëwee ma fay la ko te duma sakk jëf borom bi ni wa haramun ala xaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un wa haramun ala xaryatin araam na cib dëkk maanaam tere nañ lii mënta ne cib dëkk boo xam ne ahlaknaha alag nañ dëkk ba tere nañ maanaam lii mënatu la nekk mooy annahum la yarji'un duñu dellu si waaw annahum la yarji'un waaw annahum la yarji'un la nee na duñu delluwaat maanaam loolu mënta ne alak la wax alak
maanaam ñoo xam ne dañu tooñ yàlla ba yàlla alag leen ñu dem ba mu yàgg yàlla dekkalaat leen ñuy dundaat ci àdduna yàlla nee na loolu mënul nekk waaw tax mu ne wa xaraamun ala qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjiun waaw nee na loolu daal mënta ne lu dul lii xanaa xatta ida futiha yajuuj wa majuuj wa hum min kulli hadabin yansiluun xatta ida futihat ba bëri ubbi yajuuj ak majuuj kooku moom suuratul kahfi lay leere waaw nga ca suuratul kahfi yajuuj ak majuuj dañu wax ne ñaari kuréel lañu woon du ñaari nit maanaam ñaari xeet lañu woon yu sonle waaw waaw yu sonle ñoom yufsiduuna fil ard di yàq rek waaw di jaxase nit ñi di def na ko su noonu lu ne ñu def ko lu bon lu ne ñu def ko ci kaw suuf ba nit ñi dëkkal sonn lool ba génn kilifa gu ñuy wax nag Dul Qarnayn daal di ñëw ñu dem jàmbat kooko tawat kooko Dul Qarnayn ay waay ñaari kuréel yii ñaari xeet yii Yaajuuj ak Maajuuj doo ñu dimbali ci ñoom ah loo bëgg sax daañ la ko jox ci alal nga fexe rek yow noo def ba éliminer ñaari kuréel yii ci dëkk bi ah mun leen di jël ngeen may jox dara man kenn duma ger daal leen di bàyyee seen alal di leen yéen dal ni ngeen ma dimbalee lenn utal leen ma ñu am doole te mën a liggéey rek ñu ñëw liggéey le ma waaw ndax liggéey bu gaaw lay doon te liggéey bu assuré lay doon waaw ñooñu daal di ñëw jàppale ko mu daal di fekk fa ñu dëkk rek ñaari xeet ya mu daal di tabax wër leen waaw daal leen di mëdd benn yoon mu kuule leen waaw mu tabax ba kuule leen ba kenn mënatu la jaar fenn mënatu ñoo gas ndax fi ñu dëkkee xeer la mënuñ koo gas génn te kuule ne leen kuulaas boo xam ne boo demee ca suuratul Kahfi nam ko jàngalee maanaam luy goudron beteex ak lu mel noonu rek jaxase na ko defar ko ba mu ni kekk waaw ni ñuy defaree goudron mu defare ko ni ñuy defaree beteex mu defare ko ba nga xam ne ñoom amatuñ fenn fu ñu jaar ñooñu mooy Yaajuuj ak Maajuuj yàlla nag ni xanaa lenn ñooñu daay dem ba mu jug jamono yéen saa salaam xon na ko buñ demee ba gis ni àddunaa ngi bëgg a tukki nag daañ leen génnee daañ génn gaa wax nañ ne nag génn nañ waaw wax nañ ni génn nañ waaw wax nañ ni génn nañ waaw wax nañ ni daal génn nañ boo demee ci suuratul Kahfi dina gën a leer yàlla nag ni hatta izaa futiyat Yaajuuj wa Maajuuj nee na loolu danañ ko toj foofu ñu leen kaste woon danañ dem ba toj ko aywa wa hum min kulli hadabin yansiluun bu ko defee nag fa ñu dëkkee doon ay montagne waaye wa hum yàlla ni ñoom yansiluun ña ngay barastiku di wàcc min kulli hadabin jóge ci bépp montagne kenn nee na buñ leen dajjee rek da ngay gis aywa dañuy tasaaroo ñu nga ci biir di wëreelu buñ leen dajjee rek ñu daal di tasaaroo mi ngi noonu kon loolu mooy xissa Yaajuuj ak Maajuuj waaye ni ma ko waxee léegi suuratul Kahfi moo ci gën a yaatal mbokk yi ñu ngi ci suuratul Anbiya nekk ci juróom-ñeent fukkeelu aaya ak juróom-benn xanaa foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi lépp lu ci leer jàpp ndox yàlla mbaa xam la lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk mat doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci mën a am ci yooyu in uridu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aoudu billahi min ashaytaani rajim mbokk yi kon tafsir baa ngi noonu ñu ngi ci suuratul anbiya yi juróom-ñett fukkeelu aaya ak juróom-ñeent yàlla nee na wa Zakariya jàngatal xisaab yonent yàlla Zakariya isnaada ba mu woowee rabbahu boromam ni ko rabbi yow sama borom laa tadar nii bu ma bàyyi fardan ma wéet wa anta te yow xayrul waarisiin xam naa ni yaay ngën ji dono ku la bàyyi gannaaw nga toppatool ko gannaawam waaye ba mu ñaanee lii yàlla nee na fastajabnaa lahu ma daal di koy nangul de
wahabnaa ma daa di koy may ma daa di may lahu ñeel ko yaxya yonent yàlla yaxya wa aslahnaa ma daa di yewenal lahu ñeel ko zawjatahu ruuxu mu soxnaam sax innahum naka ñoom kaanu nekk nañu yusaari'uuna di jëkkalante fil xayraati ci yiw yi yàlla ne noo yad'uuna na dañuy wode dañuy ñaan muy yonent yàlla yaxya ak yonent yàlla zakariya ragaban ngir xeemeem sunuy xéewal ngir xeemeem sunuy fay wa rahaban waaye ngir tiit ngir daw sunuy mbugal wa kaanu nekk nañ xaashiina di way toroxl di way ragal lanaa ñeel ñu yàlla ne wallati ak ndaw sa nga xam ne jàngatal moom it xisaam ahsanat moom de sa ngel na farjaha payam ma mooy sàmm na boppam fa nafax naa ba ñu wal fiihaa ci moom min ruuxina jaare ko ci sunu ruux gi di jibril wa jaalnaaha yàlla nee nañu def ko naha ak doomam jadi isa ibnu maryam ayatan muy kaaw téef di kéemaan lil aalamiina ñeel mbindeef yi yàlla nee na inna haadihi naka lii ma def muy walle naka yéen ñii maanaam inna haadihi naka seen lii ummatukum aw xeet maanaam seen xeet wii ummatan aw xeet la waahidatan muy wenn wa ana rabbukum man mii rek maay seen borom fa'buduuni kon jaamu leen ma yàlla nee na wata xattaamu waaye ñu dogatee ko ñu dogatee amrahum seen mbir ma kenn ku nekk fermé sab kuréel baynahum seen diggante kullun yàlla ni képp kenn raaji'uuna way del si lañ ci kuréel yooyu ilay naa ci ñun yàlla nag ni faman ya'mal képp ku jëf mina saalihaati ci farata yeeg naafile yi wa huwa mu'minun te kooka di jullit falaa kufraana yàlla neen duñu weddi lisan yi ñeel jëfam ja way naate nun lahu ñeel ko kaatibuna dañ ko bindal loola duñu sakk jëf yàlla ni wax xaraamun ala qaryatin xaraam na cib dëkk ahlaknaaha boo xam ne xalak nañ leen annahum laa yarji'un ñoom dootuñ dellu si xaraam na cib dëkk ñu xalak leen ñuy jógaat xataa isaa futihat mbate ñu ubbee bokk yaajuuja wa maajuuj ñaari kuréel yi di bu yaajooja ak maajuuj woom ñoom bu ñu leen ubbee yansiluuna way barastiku lañ min kulli hadabin bàyyi ko ci bépp tund mbokk yi ñi ngi ci suuratul anbiya ay juróom-ñeent fukk ak juróom-benn yàlla na borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.